mais jël leen rek iPhone bi dencal. Voilà, merci beaucoup amis fidèles internautes de MPROD et de Dakar Live. yaakaar naa bu ñu ñëwee ci bisu Mbaye Dieye Faye duñu laajte lan la ñu fiy def ndax Mbaye Dieye sunu papa la doon sunu xarit waaye doon nit koo xamante ni dafa yaatal njaboot gi papa tey ngay may sa caat ba nit ñu gis sax garxaram contentement boo xamante ni yaakaar naa gën ñu ko gis ci yow. mais dëgg la damay sant yàlla julli Seydina Mohamed sant sama sëriñ Babacar Sy sant sumay waajur di ñaan aji daaro yàgg fi loolu te wér Adja Ndeye Thiam ak ndey yëpp nag ñaanal sunu baay yi génn àdduna yàlla xare leen àjjana ba mbégte lay am rek kër gi ku fi mës a dugg di wut jabar booy ñëw da ngay indaale guro booy dem yóbbaale jabar c'est une première lii am ñii daan nañ leen ngénte defal leen xew wala ñuy def seen réception ñu defal leen xew mais ñu ñaan ci fi soxna ñu ne jàpp nañ bés pour pare ko pour gàtte xale bi defal ko feetam parce que ku ne loolu nga am quoi ku ci sëy ku ne boo sañoon ñu defal la teraanga boo sañoon woo say xarit daal di bëggeek ñoom et bàyyi bu ne it wax fa dëgg yàlla mbégte weesuwul am doom bu jigéen di ko yar muy jàng di ko yar muy jàng ba jox la bac am lu mel nii yow itam da nga koy récompenser moo tax nag mbégte bi man ak suma mbokk yëpp ko bokk ak xarit yeeg yëpp du man rek quoi tu vois donc et di leen ñaanal mook jëkkëram y a 2 jours 3 Bourguéwal futur mari laa doon wax son futur mari mais tey nag son mari laay wax parce que yàlla dogal na ko may nañ leen ci faratas yàlla ak sunnas Mohammed di leen ñaanal seen sëy bi barkeel parce que ñoom ñaar ñëpp ay doomu Amérique maanaam lañu fa la juddoo waaw et donc daal ay magam ñaanal ko muy caane ama ma jigéen fàllu ñoom joli mbokk yi ndeyam ji ñëpp ñaanal ko wax fa dëgg yàlla waaw c'est vrai tu sais pourquoi waaw tu vois maamam absenté na Alaaji Weseng maamam maa toxoma absenté na parce que man mes enfants c'est des bêtises bambara laa mën a wax ay cocktail lañu quoi parce que seen yaay bambara la ak séeréer ñoom rek ñoo du làkk ci famille bi et donc kin ko tuddee muy Kiné Baba magu Mam Ndiaye sa grande sœur mi ngi ci dëgg ñi ngi ci fen sama xarit magu Mam Ndiaye sa grande sœur mi ngi ci dëgg ñi ngi ci fen sama xarit la woon parce que man Awa Yombe laa doon xool ba gis Mam Ndiaye Gibraltar en 1973 moo tax léeg-léeg ma ni école la nag sama sëy ak moom xale yi mën nañ cee jàng dafa mel ni sama ànd ak Youssou Ndour waaw ndax gis nañ la quand même foo toog fa lay toog loo yëkkati loolu lay yëkkati sa complicité ak moom tamit. kan ci madame Faye dañu yàgg ah Mame Ndiaye 1973 laa ko xam ma ñu ngi ci 2023 macha allah 1973 laa ko xam mu nekk ba handballeuse di handball jaraaf di tekk capitaine ma ñëw rek man daal di xam nga rek xuus dugg biir Gibraltar jaay affaire booy Medina waaw loolu nag xam nga ci mag ñi la sama côté yaay buur loolu la ñu xam sama côté baay loolu la ñu xam nii la ñuy def sama côté yaay fa la mbër yëpp soxee ko muy Fass biir kër ga moo tax nekk looloo tax nekkul immeuble Pape Kane bu Caaroy fa la jaar yaa koy xam Birane Kumba fa la jaar Mbiita Njaay fa la jaar Mbay Siise fa la jaar Boy Mor Guer fa la jaar Boy Bambara jaar na fa Mbay Géey Doudou Bakka Sarr sa maama ko njëkk a jox ngem
waaw xam naa oui tey xale bi day sëy tey oui wóor ki yeewootu tey ci sa tenq wallaay sentiment lay def ci man dama jommi sax parce que bu ñëwaan nii vacances macha allah mu tombeek tabaski wala leneen maay jënd biyam naam ma ngay liggéey États-Unis ma di jàng en même temps mais sa maman ne ma ki ne de Babacar jënd na biyam de jàpp nañ seen date laa ne sayee ci laa ne nag sayee nag koo xam ne maa daan jënd biyam man la koy waxal yaayam ne ma diw dey jënd na billet ki ne ba jàpp nañ seen date pour dellu ci laa ne nag ndekete waaw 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 bàyyi leen ci kaw lañ jëm ci laa ne nag jeex na yaa ngi jaane jeex na mais famille bi noonu la fa askanu Ngéwël loolu lañ xam waay. mais une personne reconnaissante. waay sincère. Youssou Ndour li muy def nii du ko defal ku ne moom wax la ne xale bi mariage am ci salle bi nga xamante ni biir TFM dafa mythique moom rek fa ma sa tëgg fa la koy def. académie boobu suñu bopp lañ ko defal ñun mu nekk club privé. lan mooy suuxat amitié bu mel nii. waaw mais xam nga li koy suuxat mooy dëgg ñun suñu ànd dëgg la suñu ànd du àndu kii ñëpp waay gaa yëpp yaa ngi dégg ñëpp fi ñëw tey ci jumaa ji su ma limee juum wallaay ñoom bibi yaa ngi dégg bibi Linguère ma nga Gàmbi mais xaaral ba su nekk bi fi kaa ñu photographe reetaanu bi du ko bàyyi kaay waa kii lu may reetaanee yéen waa kaa ñu photo kontaan naa de. Pourquoi j'ai envoyé ici un message, je comprends pas. Ça veut dire que je voudrais taper place cuisinière. Mais non, mais regardez. Mais pourquoi ça revient pas? Ça revient. Ça revient. Ça revient. Non, je peux pas. C'est bien gentil. Merci beaucoup, Amel. Pour autre fois, mon petit. ma ne ngeen tagg sama snap bi ba léegi boo ko jëndul ma snap. naa la jël parce que du yow kese ñu bëri tamit jotul am nga ko yoruma sax téléphone dinaa xam ne yow waaw naa la jël kontaan waay les filles Thank you.